Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous sommes à Dari Misset. Nous sommes à Bisbouter Dubi. Nous sommes à Nyanal Djam. Nous sommes à Nyanal Djam. Nous sommes à Bisbouter Dubi. Nous sommes au Sénégal. Nous sommes à Nyanal Djam. Nous sommes à Nyanal Djam. Nous sommes à bayi xel yalla buñu wara bayi xel yalla mo xam njit la mo xam kuñ jité taqwallahi moy tax do def lo warta def ragal yalla moy tax do def lo warta def sunu borom tabaaraku ta'ala do la gis fum la warta gis lolou nak ki ne ci nguur mom la sax gëna engagé ti ndax dafa am ñumu yilif wara doxal ak ñom namu gëne nam gëna baxé. Il y a une responsabilité pour rire. Rupture amti benen ponk bi tamit bu fekke ni kilifa yi dañu am ay responsabilité ci woutal nit ñi liggéey doxal justice bi correctement mais nit ñi tamit am nañ devoir buñu wara am ci rew waaye ku ne taxawal sa gouvernement bop di def li la neex nam la nexé lol doxalul rew kon ñun il faut ñu xolal suñu bop changer comportement yu bare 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 booba rek lañuy mëna dimbali ñi nga xamni ñun ñoo leen falal suñ bop ay jital nit ba paré diko fakatal nak lolu jullit duko def nit ku bax duko def kon nak ñun war no changer té ku xam Sénégal xamni Sénégal lim wara changer barina ci melokan ci jikko waaw joxé na ci sax ay exemple nit ki da ngay yar sam xar sax nit dem jaar fele jël ko mba nga denc lo xamni ñepp ko mom am ku jaar feulé mom itam djel ko indi la jafé jafé yudul jeex ñun ñoy sorti lu baxul ci sun buntu kër yi liko def sa dekkando yonent bi limu wax ci dekkando yaatuna ñun ñoy waxanté lu bon kula xamal lu bon yakamti na am occasion pour waxal lako il est temps nak buñu dé nekké ci fête bu mel ni ñu xamni ni ñu dajalo fi ci julli kay bi nu mel nonu lañu wara dundé continuer ndax école nak ñu formé la paré nga génn lañ la formé nga tekku feulé lolu amul ben sens ñepp and tay jullendo djublu ben penk ben imam khutba ñu top ko buñu doxalé nonu defena ci quartier yi doxalé ko ci dëkk bi yépp li lèr moy jamm rek lay jur ci réew mi té boba dinañu dimbali autorité yi ci liñu bëgg teurel ci réew mi muy avancer lo réew mi dëgg dëgg mu doon lo xamni luy antu la luy soti la waaw ndaw ñi deug deug amna luma ci juñju sax ndaw moy yaakar ndaw nak bu fekke ni mom ci bopam dafa aw wenen yoon wuñu xamul boba tit jotna boba tit jotna ndax mag ñi seen walu weyna dañuy dem waye nak gone yi ñofi dess kon nak bu fekke ni mag ña dañ leena gën lolu musibe la ci mrew ku ne bo sañon sa dom ji nga jur mo lay gën bo defé ben mu def ñaar mu ñatt bu fuk ci lu bax waaye nak genn fi dem ba mak xol say dom mu woor la ni ya leen gëna jup lolu lu ko gëna metti ci xol wajur amul hein wax nañ ci ba wax sax nak jigen ni dañu wara accompagner goor ñi ci li ñi def rawati na goor yi nga xamne ay responsable lañ yegg nañ ni ay responsable lañ jigen bu jappul rek musiba am jigen boy xëc ci jëmele gauche muy xëc ci jëmele droite da fay am lu muy créer ci xalé yi ben yeg yeg mom kenn jox ko orientation kenn jox ko orientation parce que ki bu ne demal gauche ki ni demal droite fu mu jëm xamna ni benen fu mu la jëm ba moytu ci mbedd mi la koy copé yi parce que kër ga léraku lolu
am nañ ci yaakar ndax sénégalais li tax ñu au premier tour lañ leen fal koku am nañ confiance am nañ yaakar bu won yaakar ñu déglu ñeneen mais ñi lañu déglu japp ni li ñu nekk té baxul gënul ñi xayna ñom buñ ñëwé soppi fofu nak lañ leen di xaar waye nak buñ tok di leen sétane mais dañoo war leen accompagner buñ jëmé fenn sét sétal biñ fi def barki demb nit ñi jog ñom ñëpp lool moy réew bu ñu né bu fi kenn sagaati sax ñëpp bayyi saga lool moy dimbali réew ko xamni am nga problème nit bu ko jema fajj demal fa nga wara dem sénégalais yi ngay genn ci mbéddi fekk leen ñuy doranté cour pagne comme ça xana justice amul jim réew fi gënalu soxo boy xol ñoom fofu lay tek seen baram muy walu justice waaw surtout gënalu soxo waaw lay tek seen baram muy walu justice waaw waaw justice mo yoré état su amul rek état day daan parce que nit xalé sax say dom yi bu kenn ki joté kenn nga am ko jeng bi nga gis ni mi révolté nga xamni ki d'accordu ci sa baté lool moy até bi ni keur waxuma nak xam dafa ko kenn juste li lay dal na la dal waye na dal ñepp aussi li nga def pour def lu ni mel li nga daj war na ko daj waye nga daj yow rek kenen dajul te def li mel ni li nga def des milliards yi xajul ci nit sax ay man dama def ni façon ndof la quoi ay milliards la koy def day waxo tan réalité li nga soxla tout lek nan deuk yoy déplacement lool nak mo xem ci tal loxo du fa jëm lool yalla ko meuna def keneen ko ci mo super Vous êtes acteur culturel, vous optez pour la culture, vous optez pour le divertissement. Bienvenue dans les fréquences de SN5 TV, la télé autrement, la télé 100% culturelle, la culture au diapason des 5 horizons du monde.